En 2008 ba léegi nit ñi ñoo ngi ci ay jafe-jafe at mu jot nit ñi dañuy génn seen kër yi am na ay kër yi nga xam ne ni kenn dëkkatu fa sax ndax ay jafe-jafe yi li ñu ko teg nag mooy ay canal yu bon. parce que ñun fii ñu dëkkee ci Ngolomit dañ nekk ci point boo xam ne ndox mi jógee kër Sëñ Bay Sarr ndox mi jógee kër gu mag ndox mi jógee kër Cheikh fépp fu ndox jóge si Diourbel fii lay aboutir ñu de doon ñu defaral ay canal bi gis ngeen ko. kenn xamul ban fa est-ce que canaux yi ñoom ñoo ñu yokk ay jafe-jafe léegi nag dafa am li nga xam ne nii dañ cee sonn moo tax mbooloo mi yëpp daal di génn parce que chaque année ku nekk ay borom kër dañuy obligé dem loué ji bàyyi seen kër bàyyi seen njaboot ñi yàqule nañ seen ay matelas ñi yàqule seen ay daaw rek ay oto yàqu na fi beneen bi mooy si mbënd mii nii ngeen di gis nii ay ab nit sax kii na fi ñàkk na fi bakkanam kon nag il est grand temps nit ñi jéem a xool ban solution la ñuy indil. yi ñuy proposé yëpp bëgguñu ko bëgguñu ceeb bëgguñu diwliñ bëgguñu lekk bëgguñu suukar liñ bëgg mooy ñu am solution boo xam ne solution structurelle lay doon solution bu durable maanaam ñu defaral ñu canal bi nga xam ne dina jógee Ndoumbé Diop parce que foofu mooy source bi wax bu sew indi ko mu daal di traversé dem ba fañ koy déversé muy kambu suuf te kambu suuf boobu tamit il faut ñu def ay solution yoo xam ne dañuy fixer ndox mi parce que ay doomu aadama ñoo dëkk ci ginnaaw kambu suuf. bés bu ndox mi débordé dina dem Njaayeen dina dem ci yeneen quartier yi kon nag même bu ñuy sotti foofu ndox mi tamit nañ xool yan condition lañ koy sottee nañ defar foofu ba mu baax ñu soog a continuer di def parce que ndox mi nekk Diourbel yëpp kambu suuf attanu ko su fekkee ne aménagé wuñ ko kon ay doomi aadama ñoo fa dëkk donc nañu xoolaat lan la ñuy def ñaari pompe lañ fi def station benn mi ngi fii ci Ngolomit benn mi nga Ndoumbé Diop mais ñaari station yëpp fi mu ne des fois ñu wax la amuñu gasoil des fois ñu wax la courant bi doyul suy taw dañuy ñaan la dafa pan donc loolu nit ñi mënuñ see dëkk ay doomu aadama ay contribuable ñoo dëkk fii ay responsable ñoo fi dëkk donc il est temps que ça s'arrête loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ bëgg a kii moom la ñuy revendiquer jërëjëf wasalaam